الحمد لله الذي عد على التقوى ووسع وأحاط بكل شيء علما وأحسا. خلق الإنسان في أعظم تقويم، ما ترى في خلق الرحمن تفاوتا ولا نقصا. وفضل أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على سائر الأمم، كما هو مذكور في القرآن قصصا. وأسرى بنبيه ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. أحمده سبحانه وتعالى عمدا يكون به مختصا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا شفيع له، شهادة عبد لم يكن معاندا ولا عصا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي شار بالشفاعة العظمى مختصا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول السيد السند العظيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تحد ولا تنسى، وظل عظيما بشيرا أيها الناس. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وهي بشراء نبيكم كما هو في القرآن مذكور. لم يشارك فيها هذا النبي مشارك، وويل لمن كان مخالفا له ولسنته تارك. لقد رأى في ليلة أسري به من آية ربه الكبرى، فاختاره وفضله على جميع الورى، ووصل إلى معل سمح فيه سرير الأقلام بتساريف الأمور بأمر الملك العلام، ودخل جنة المأوى فانتهى إلى الشجرة بشدرة المنتهى، فكان قاب قوسين أو أدنى. فسبحان من قربه إليه وأدنى، وفرض على أمته في تلك الليلة 50 صلاة، وجعلها لدينه أسا. فلم يزل صلى الله عليه وسلم يواجه ربه لأمته حتى جعله 50 خمسة. الله عباد الله، اتقوا الله وانظروا ما نفذ عنكم نبيكم من المشقات، وحافظوا رحمكم الله على الصلوات، واحملوا الغير، فإن الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده المؤمنين والمؤمنات، وجعلها عمادا لهذا الدين القديم، وجعل أصولها الأعمال الصالحة. أحمده سبحانه وتعالى وأسأله المزيد من فضله في جميع الأوقات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من المعركة. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم وبارك عليه ما قامت الأرض الشق والسماوات والأرض. mbokk jullit yi, dana mel leen nuyoo seeraale leen ci bis bi ak weeru tedd yu ñu may. ñu wax ne nañu sant yàlla mi nga xam ne moo soññee ragal yàlla te dénkaane ko. yàlla moom mi nga xam ne ak xamam feeñ na lépp, moo bind nit
fi ngeen jaarate ci bind doo gis mukk ci bindu suñu borom bi luñ naan lii mat naa defaraat moo gënal xeetu sayyiduna Muhammad ci mboolem xeet yi li ko Alquran waxe waaye moo rañaan ci weer wi ñu ne ci guddim ñaar fukki ak juróom-ñaar ak sunu yonent bi bàyyi ko min al masjidil haram jëm te fa ñuy wax al masjidil aqsa da koy Quds muy mbir mu doy waar nga xam ne bi mu ñëwee moom alayhi salaatu wasalaam di nettali li ëpp ci yéefar yi nga xam ne jamono yooyu ñu nga fa dañ ko doon reetaan di wax ne suñu wax seen waa yi de liñ leen ci doon wax te xam ngeen ne kon wér na mooy xeet bi dafa matul ndax taxul su ne mu wax ne dem na fa di ñëwaat loolu borom xel du ko def waaye teewul mu dox ba ci kanam ba xam li mu wax wér na wala wéru maa ngi sant yàlla moom mi nga xam ne moo gënal xeetu Sayyiduna Muhammad di seere ne amul benn buur bu dul moom amul kenn ku mbokkale nguuram gi waaye amul kenn kuñ koy gëm-gëm leen daa kuñ koy nurulee seere rek jaam boo xam ne rek amul lenn lu muy dañ ci wéetal boroomam waaye maa ngi seere na Sayyiduna Muhammad moom yi day mooy ab jaamam te ndawam bi nga xam ne moom la suñu borom jagleel li ñuy wax as-safaatul usma mu ne ak ram bu gën a mag te bu ëllëgee yi balaa kenn xettaliku ci dara jaam ngay xettalikoo maa ngi julli te sëlmal ci moom yonent bi ak saxaaba yi nga xam ne ànd bi ñu ànd ak moom jëlee leen suñu borom defal ay ngeneen yoo xam ne kenn mënu koo lim mbaa nga di ko takk di wax ne yéen nit ñi am na ci imaan bu rëy wala waaraate bu rëy boo xam ne dikkal na leen te mooy wañaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu ma waxoon léegi bàyyi ko ci minal masjidil haram ca Makka wuy ji boroomam ca Quds ba mu demee Sayyiduna Jibril te mooy al-Buraq moom la àndaloon booba Sayyiduna Jibril mu andi woon al-Buraq waral ko ca mu dem wuy ji boroomam foofee ca Quds fa la jóge dem wuy ji boroomam rañaan la ñenn ñi ci borom xam bi di wax ne rañaan maanaa ba ruu la waaye li gën a wér danañu fekk ci mbirum Sëriñ Tuubaa mu wax ne rañaanu jëmm la jëmm ja ci boppam moo dem waaye yóbbaale ruuga waaye ruuga ak demul bàyyi ca jëmm ja kon loolu moom mën na caa sukkandiku ne lu wér la ba mu demee wuy ji boroomam jaar ci ay asamaan tuut jaar fekk na ba kenn ci nit yàlla yi gis na ci kiimaani boroomam loo xam ne bëtam mus jaadal waaye aw la mi ñëme ñu mu tudd nee na suñu borom daal di ko fay tànn jiital ci mbooleem bindéef yi ne dem na ba jege boroomam ba nga xam ne nee na mi ngi dégg xalima yi nañuy sabe te ba nga xam ne fa la mbir yi bàyyi koo jëm ci bindéef yi dem na fa ñuy wax jannatul ma'wa àgg na fa ñuy wax sidratul muntaha jege na boroomam ba mel ne li ñuy wax xaaba xawsayni diggante ak xala ak fekkatal wala sax nee na aw adna wala mu gën a jege lool suñu boroom daal di koy sësali ci boppam wax nañ ne booba Sayyidina Jibril moom dafa daal di foog ndax mënatu la dégg mbir moom waaye suñu boroom moo ko fecceel boppam foofee la ko joxe julli juróom wax na ne booba juróom fukki julli la ko jox ne ko boo demee sa xel bi nañ koy taxawee waaye yonent yàlla Muusa nga xam ne moo nekk ci asamaan si muy jëkk jot ba mu rombee ko moom moo ko laaj ne ko sa borom lan la farataal ci yow mu ne ko farataal na ci sama xel bi juróom fukki julli mu ne ko dellul nga ñaan ko mu wàññil la ko tax sa xel bi ëpp loolu
nee na noonu lay def di baagante saa su dikkee mu ne ko delluwaatal mu wàññiwaat ko bu mujj mu ne am na kersa ci delluwaat boobu la ko suñu borom def mu juróomi julli yi nga xam ne moom lañ sax di ko def kon mbokk yi nañu bàyyi xel ne kon julli ca kaw lañ ko farataale doo ko wàcc fii ci kaw suuf mu wax ne Sayyidina Jibril moo njëkk ko wàcc jiite ko tisbaar wan ko ni ñuy jullee ak ni ñu koy yaloo ak li mu rakkaay yi ba takkusaan bi jotee mu del si waat def noonu ba timis jotee mu del si waat def noonu ba gee jotee mu del si waat def noonu ba fajar jotee mu del si waat def noonu kon julli juróom du lu ñuy foyee du lu ñuy sàggane santaane borom bi ne nangu xam bu baax kon jaar yàlla yi nañu ragal yàlla te bàyyi xel lii nga xam ne yonent boobu yi fegal na ko ci ay jafe-jafe ndax bu fekkoon juróom fukki julli yi la kon it fexe du ci am waaye suñu borom mu santaane woon nañ koy jéem nanu sàmmante julli juróom yooyu te fexe ba waxtu na ñuy def lu baax wax na ne ngën ci jëf yu baax yi muy julli moom it nag nee na dénk naa leen bu ngeen koy def na ngeen ànd ak toroxlu ak ragal yàlla ak waay baay yi nga xam ne moo ci wax te war a jiitu ndax da sunu borom nee na du nangu julli koo xam ne yaa ngi julli waaye sa xol liwul ci ngay def daal di wax ne man de maa ngi ragal moom alayhi salaatu wasalaam maa ngi ragal ci man ak ci yéen ñu bokk ci ñi nga xam ne alquran ma ngay wax ci ñoom ne fa xalafa min ba'dihim xalfun ñoom de bañ ci jógee ay kuutaar wuut nañ leen ko yoo xam ne amuñu soxla ci julli ñooñu dañuy ñu topp seen i bànneex nee na ñoom day danañu daje ëllëg loo xam ne xëy yu lay tudd waaye alayhi salaatu wasalaam waxaat na keneen ne na ngeen xam ne julli mooy kenoon diine kenoon bu ko waxee mooy jën yi mu téye ku taxawal julli taxawal nga diine waaye ku bàyyi julli yi nee na moom nga diine Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar day ak ëllëg noonu la ko daan waxe noonu la ko daan santaane Daawuda nangoo jëflante fu mu ko leer nga julli Daawuda nangoo jëflante yow daana wax ne bu ëllëgee na ngeen xam ne suñu borom julli day jëkk a nemmi ko ci jaam bi bu ko nemmi ko fekk mu jaar yoon lépp lu mu nemmi ko ci ngërëm dana jaar yoon waaye ne bu ko nemmi ko fekk jaarul yoon it nee na dootul nemmi ko dara ci moom wala lu mu nemmi ko ci dootul jaar yoon waaye dama ne bu ngeen déggee koy noddu ñaari baat rek la mooy baat bu njëkk bi ak baat bu mujj bi baat bu njëkk bi mooy allahu akbar nee na li muy firi mooy lu mu la mën a fekkeel lu ko gën a farata agsi na lu mu la mën a fekkeel lu ko gën a farata agsi na loolu la allahu akbar di firi bu demee bay daaneel nga xam ne da ngay dégg mu ne laa ilaha illa allah foofu la nodd gi yem moom sëñ Tuubaa bi mu daan firee day wax ne fépp foo mën a jëm فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون